xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. voilà kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di ci Kër Baylaat ci yoon wi nga xam ne moo jëm foofu ca Xelkom gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di ndox mi nekk na fi loo xam ne lu fi bari la lool waaye itam gis ngeen kër yooyu lenn ci kër yi jamono ji nag daal dinañuy génn ndax ndox mi tey ji taw bi nekk na loo xam ne lu bari la lool gis ngeen canal yi ñoom nag nit ñi nga xam ne ñoo ko doon defar tàmbali woon nañu ko suul ba yegg si fi waaye itam taw bi bokk na ci li nga xam ne nag moom moo leen daal di emprunté léegi boo defee dañuy daal di gën a dugg ci biir wan leen li nga xam ne moom moo di ndox mi ni mu baree fi nga xam ne nag moom moo di ci Kër Baylaat yi nag jafe-jafe la gis ngeen mbedd moomee xam nga ne ñooñee nga xam ne nag ñoo nekk foofee ci seen i kër jamono ji mën nañoo wax ne génn nañu fa nga xam ne moom moo di ci seen i kër ndax jafe-jafe li nga xam ne nag moom moo di li nga xam ne moom moo di ndox mi nekk na loo xam ne lu fi bari la lool jafe-jafe la gis ngeen ko léegi dañuy daal di gën a xuus ci kanam rek wan leen li nga xam ne moom moo fi daal di nekk gis ngeen mbedd moomee bari na li nga xam ne nag moom moo di ndox te nag li ma leen ko waxee woon rek yéen ñi nga xam ne yéen internet yu Buzz 221 nit ñu bari fii ci Touba daanaka mënuñu xëy defi li nga xam ne nag moom moo di seen liggéey ndax ndox mu bari loole nag mën na ne jafe-jafe la nag jafe-jafe la boo xam ne nag bu rëy la ndax nit ñi ku ne xam na ne ñenn ñi dañuy xëy pour mën a dem am li nga xam ne nag moom moo di seen i dépense ñenn ñi nag avant ñu xëy nañu ko am waaye en tout cas daal li nga xam ne xew na tey waaye itam taw bi bari gi mu bari yàgg gi mu yàgg moo jur li nga xam ne nag moom moo di ndox mu bari mi waral nag jamono ji nit ñi jafe-jafe la ñu am pour dem ci li nga xam ne nag moom moo di seen i liggéey comme nañu ko daal di bëggee gis ngeen foofu noonu xam ngeen ne foofee fii nga xam ne moom laa di leen filma jamono ji moom moo di Kër Baylaat waaye itam yoon wi nga xam ne moom laa leen joxañ itam moo jëm foofee nga xam ne moom moo di ca Xelkom.